salaam la famille mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def saa su ne vidéo tey bi nag moo topp ci vidéo bu ñu doon réaliser mooy benn chambre bu ñu doon réaliser toujours ñu ñëwaat ci vidéo yi nga xamante ne dañuy defar benn salon wala benn nit dañ koy defar de temps en temps du à chaque fois mooy ni ma leen waxoon bële passé rek client mun nañu woo pour benn chambre wala pour benn salon ñu liggéeyal ko waaye nag ci kaw mu bañ a yàkkamti nga teel ko programme nga teel ñu woo teel la boole ci suñu programme donc su ko defee dinañ mën a réaliser sa faux plafond comme ni ngeen ko gisee nii magasin bi nii benn salon la waaye salon bi dafa amoon benn faux plafond ci digg bi waaye faux plafond bi taxul ñuy wax faux plafond parce que lampe spot sax amu ko woon donc lampe miral yi la amoon ak lampe yi ñu sampoon ñoom pour mun a gis li ñuy liggéey waaye faux plafond bi dañ ko defoon juste ñoom pour mun a couvrir tuyau bu traversé ci dal bi pour dem ci salle de bain bi moo tax ñu ñëw pour modifier ko defal ko faux plafond bu rafet ci biir faux plafond bi gis ngeen ni mu mel fii dafa am benn tuyau bu traversé waaye dafa am galva yi ñu réaliser ak faux plafond bi waaye ni ñu collé galva yi ci boppam jàpp normal gis ngeen am na ñaari galva yoo xamante ne dañoo décollé wu bàyyi ndax picotage bi dafa tuuti di continuer di sensibiliser sama mbokk ouvrier yi toujours stagiaires yi dee leen picoté normal picotage bu normal gis ngeen galva bi mu ngi commencé di xomaat donc dafa am ay parties yoo xamante ne boo fa defee galva bi dafay xomaat te bu yàggee dafay dagg donc fii dañuy ñëw ñu modifier ko defal ko benn décoration ci digg bi en plus yeneen ñaari côté yi nga xamante ne amuloon faux plafond ñu defal ko fa ñaari carré yu simple te rafet yoo xamante ne dina am ay lampe spot yu mag a mag yuy tiim côté bi nga xamante ne côté boobu lay liggéeyee bu gis ngeen picotage bi da nga koy picoté ba nga xamante ne yow boo collé sa collage bi dina jàpp donc toppaat naa faux plafond bi ma fekk renforcer ko normal ba mu jàpp ba mu dëgër ma soog a cadrer samay règle pour mun a monter beneen faux plafond pour mu mun ko jàpp normal nga xam ne du gaaw a décoller du gaaw a bàyyi donc comme ni ngeen ko gisee nii ñu ngi nii di monter ñaari caisse L yi nekk ci côté yi ak décoration bi ñu doon defar ci digg bi mooy ci caisse milieu bi ñu fa fekk donc dañ ko bëggoon def caisse boo xamante ne dafay nekk décalage buy dugg mais après ba mu gisee tuyau bi nga xam ne mënul nekk décoration boo xamante ne dafay yéeg rond yi mënatul dugaat ci biir donc moo tax ma def ko suspendu ma décoller ko mu wàcc loolu moo tax moom ngeen di gis nii mu rafet même pas ma defaaleel ko ay baguettes yoo xamante ne dafa traversé diggante rond bi ñetti carré yi ma def donc comme ni ngeen ko gisee nii toujours la famille dee leen topp vidéo yi ci début bi ba ci fin bi mooy tax ngeen comprendre parce que dañuy expliquer di ko détailler benn par benn donc sama mbokk clients yi na ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex ci fin vidéo bi dinaa leen afficher vidéo bi nga xamante ne moom lañ doon réaliser fan yële passé mooy 4 vidéo yi ñu leen waxoon dinañ leen ko toppal ba mu jeex tàkk mooy chantier bi ñu doon réaliser fële ci Touba waaye des nañ benn vidéo xam naa prochaine vidéo bi dina doon vidéo boobu noonu mooy fin bi incha allah mooy prochaine vidéo bi donc su fekkee nouveau nga ci chaîne bi maa ngi lay invité nga abonné wu nga activer notification bi pour que nga bañ a raté vidéo yi ñu fiy dugal chaque semaine wala saa su ne ndax parfois liggéey bi daf ñuy tànc dañu mën a dugal vidéo saa su ne waaye saa bu ñu jekkoo dinañ dugal vidéo yu bees donc comme ni ngeen ko gisee nii fii ñu ngi def finition peintre bi ak dugalaat spot yi comme ni ma leen ko waxee woon bële passé donc damay bàyyi spot yi mu lang ba keroog may def peintre bi su ma peinture ba noppi après ci lay soog a dugal spot yi donc fii def nañ spot yi ak peintre ba noppi donc taal nañ spot yi cordon yi donc mu ngi nii peinture nañ ba mu noppi donc décoration bee nekk nii su fekkee nag décoration yu mel ni yëttal na la pour sa magasin wala pour sa place ndax ñuy teel a prévenir su ko defee ñu teel a programme pour mën la réaliser faux plafond bu mel ni toujours sama mbokk clients yi liggéey bu baax liggéey bu rafet liggéey bu set toujours mooy gën a cher liggéey boo xamante ne setut wala jaarut yoon prix bu yomb toujours xamal ni liggéey bu yomb moom moo ci topp donc clients yéen ñi di jàmbat naan liggéey bi dafa cher wala dafa metti donc lu baax soo ko bëggee faw nga nangoo fay prix bu baax pour que nga mën a am lu baax donc loolu la aywa la famille comme ni ma leen ko doon waxee rek ci sama dernière vidéo bi
donc lépp lu ngeen bëgg ci ay décoration ci ay faux plafond wala peintre wala électricité lu mel ni décoration lampe spot yi lampe cordon yi ba ci lampe lustre yi donc xam leen ne seen décoration mooy suñu yitte mooy suñu farata donc sama gars yi indi naa leen yeneen façon décoration yeneen xeetu décoration yu rafet donc am nañ ay promo bi ñuy def tamit après weeru koor gi képp koo xamante ne yàgg nga suivre chaîne bi wala nouveau nga ci chaîne bi bu fekkee yow nga sa chantier boo xam ne R+1 la moo xam R+2 la moo xam R+4 la ak fépp fu mu mënte nekk muy fii ci biir Dakar wala ci région yi li ci mel ni Thiès wala Touba wala Kaolack wala Mbour ak yeneen région yi nga xamante ne jotuma leen a cité su fekkee sa chantier toll na lu tolloog à peu près 2 à 4 millions jëm 8 millions xamal ne sa jaaxale ak sa jàkkari jeex na ndax kat dañoo pare pour fas yéene jëflante ak yéen ci jëflante bu nooy mooy ki dinañ leen defal xewal bu baax a baax. xam naa ci prochaine vidéo bi dinaa ko gën a yaatal incha allah jaa ngeen jëf ale ciao ciao.